Mbiri na salamu, angalama ya ekol simu bolivar nek chi komin buluga ay jafé jafé yu met lañuy dundu askan yi fa dëkk japp ni sen dig digal bi lañu bëddi ci doxalinu dëkk bi ñun fi do fi gis ndox do fi gis courant nga sen foti fu sori foti aksi wuñ ci wu nga sen remen public yi nga jël ngo fay bi du bidon juroomi dërëm yënul ko sa bop nga indi ko ñun nak jafé jafé joju lañu sakku nañu dimbali li fekkete mo na dañ nañu dimbali li mu dañ ngir yalla kënt bi ci ay kanam yu yërem ta lu lool digen ni tamit di fassal sen titangé ci lendem geek nawet bi ñu nek nga am ndox bu doona fuk ak juroom lay dig am lool metti na ci njabon ki doole ak jigen ji xey wala goor gi takale ñun ñep ay neew doole lañ dañu am jëm rek di xey jaani fi nek nak ci lendemay bi ñun ñu yor njabot ney dug suñu kër gi ndax amuñu courant amuñu télé amuñu ndox Edouard Latir Ndiaye bokku ci ñi ndeuk dekk ci quartier Fak bi momit profito ci bilep toganu ñaxtu ngir yëkëti kaddu yi may joggé sama kër di rot pour bâtiment yi fi nak dafa melni dañ ko faté djégo bu né def nañ ko bo gisé par ben bin fi am courant dafa am ben enseignant buñu may falé ay poto ñokk ci mu ñew fi li nak fi jaadul lima jaaxal ci Sénégal moy bo nekul politicien mais kèn dula falé